conseil constitutionnel def na li askan bi yëpp ànd bëgg pas de randal pas de pousse pas de passe buur ba génnee nitu dëgg waaw sunu kaas mbaa ñu kaas. Mais c'est pas possible. Mais si, c'est possible avec la carte Kiwi. Tout est possible maître dans ce monde tey la tey xanaa déggoo tous tasaare seeni mbir bis leen yóbbu ci yeneen i onde affaire bi takar naase. jaar fa fël biir palais jël bale ak peel raxas fobeere mbóot ak wànq seey ci teel. ñu nay dof lañ comme dof lañ dañ dem rek lu mën a xew rek nañ dem rek. dem leen rek amul gestu amul gëstu bëggatuñu bande de vieux fous. suñu xel il faut muy daw. waaw mais yéen seen xel yi dafa màggatee ndaw mënatuñu daw jamono daf leen raw. président def 3 mois de plus lan lay wàññi Sénégal. lan la koy yokk xanaa nga bëgg wax maître tungu ne du teew mukk nag may nataal sa waaye dafa matal lu mu ci dolli ñu tuddee ko tereetar bu ma faat bu ma xoxatal sàll ngaari magum Karim bu leen di tartari c'est juste pour la rime. ku taxaw ne du ma def beneen mandat parce que loolu 3e mandat la 3 mois mooy 3e mandat. 3 mois maître mooy ñetti weer ñu xaarandi ajandi xanaa ñu nag boobu tereetar ba géej gi fer jamais 203 ngeen di andi di ñu nax dox sunu mayin bàkkoo teer. ndax aussi ndof gi métti na loolu. ñi waroon faja feebar lii de mooy problème bi maître ñi waroon dox ci dëgg des ci di ñu yàkkal ay nar. Sénégal mooy réew mu bizarre mooy Sénégal moo neex. réew mu bizarre bari lézard buur bi moom toog mel ni César ñu ni ko saawaay yow xanaa bañoo vaar mu ni kon boog naa toog amul ce sera askan bi ne ko mukk wala ton honneur ce sera. dof bu jóg léegi damay nekk président. àddina sans dessus dessous Sénégal sip dof bu xubidaas xëy naaj bi jàpp ko mu ni présidence ñu bari ci ñoom nag li leen ñor au-dessus de tout mooy les sous dëgg la duñu sax nit waaye matuñu nag. kañ la ñuy nekk nit ñu sérieux. laaj nañ la ko fu heure kañ nga nar a sérieux du ay kàddu yu miye la yàqiin bu foor la billaay askan bii yeewu na ca koor ga. yow ku ne xam nga ndax mën nga wala mënuloo. ku wéet xam sa bopp ku xam sa bopp xam sa borom meetar ñun duñ sa morom jox ñu cër xam mën a topp. man nee naa damay porter plainte Serigne Mboup ndax dama commencé sàcc sa programme. sa programme jarul sàcc usine slip ak soutien tiens ça tombe bien comme ça kenn dootul amati temps wu kaaj. sama programme la ku jàngul école xam nga déjà ku jàng école mënoo ne candidat. nos chers ancêtres les Gaulois bu leen wax seeni kàllaama góowaay mooy sama loi ku jàngul école warul doon candidat masa waay ku xëy fajar daan doole syndicat. ku mel ni Serigne Mboup jàngul c'est jàng na daara jàngal daara moo nga Abdou Bara Dolly Mbacké sama xarit ñu ne ay candidat lañ mais seen conseil yi dañu war a doon ni yéen même le conseil constitutionnel war na bàyyi ñu jàll Serigne Mboup war doon jàll. Serigne Mboup warta jàll ndax Serigne Mboup amul dàll non damay tooñ rek Serigne Mboup am na dàll waaye nee na Serigne Mboup dafa jàll mënul sax làkki français boo ko laajoon du sax wax ci nasaraan batañse. te gis na sax yu Serigne Mboup di làkk français xam nga day jéem a ne dégg na français moom Abdou Bara Dolly da ngay rey ba tas. ree ba tas ree ba mbas reerera bien qui reerera le dernier du noonu ah déet maa ngi paas rira bien pas comme le premier rira bien le dernier. ak ay dégg français ñoo Xaadim Samb ñoo yem. Xaadim Samb wala Masamba Jim kenn ci ñoom déggu ci lim mbaali jàmm laam ani seeni bool bilaay bu doon jamonoy symbole kon Samb naa la takkal lam. sa France dafa neex de ay académicien lañ. ay académicien lañ loolu kenn ci ñoom du ko ci bañ jamonoy kaañ kenn woowatul kenn nekk ñu añ. bu dee la voiture là avec le femme avec mon maison avec Sazi so gars yi ñoo neex. maître bàyyil kaañ lii de moo tax ñu def la comédien maître yaa ko sañ jëlal defal lu la neex bul ne kenn combien. wala don wala nii wala car c'est extraordinaire. mais où est donc Ornicar da ngaa mënul ñëw dimbali ma si lii lu extraordinaire moo lay xaar du tere nag mukk mbir yi leer paa bi moom dafa mel ni ku sili mais le mois en PLS mu jël leer dëgg-dëgg waruñu ko bàyyi si lii. Serigne Mboup mu dem CEDEAO dem Union africaine dem Union européenne di wax français boo xam ni Senghor foofu tëdd bii lay day yëngatu Senghor dina jóg ne hey Sénégal kay ngeen dof ay waay Sénégal yéen lii Sénégal fu ngeen toll léegi nii Sénégal man dañu liggéey
ñu ni tey ëllëg nga ni démb Senghor ñu ni la bukki bërëg lëg nga ne ñu dee c'est mort. ku jàngul ANIB mooy taxaw siège Nations Unies toog ñu ne la parole est au Sénégal. suba Sénégal dénki parole wax ak ñoom Michael ak Carole nga xam ni dëgg-dëgg ñooy jàmbaar kenn duñu xeebloo suñu bopp doon son petit yambar. Madame le Président, Monsieur dans notre continent y a des stop doy na muut maa mot yàgg say nasaraani ci pot aliénation culturelle du ñu topp. kenn ñëw la sëriñ boobu di ko bul dof Abdou Bara Dolly Mbacké waaye nag bu dégguloo français. dégguloo français waaye ndax dégg nga wolof dégg nga alpulaar séeréer joolaa ñoom Casamance wàcc sa ànd topp àndu ña saaraani yooyu français loolu mooy sa bopp mooy sa askan ba mujjee dof boo ne ko mbee. constitution bi loolu la wax la langue officielle du Sénégal c'est le français sëriñ boobu laa ko déggu ko Abdou Bara Dolly déggu ko jëpp de pat kan ñëw leen dénoncé parce que maslaa bi rek gars yi nañu bàyyi maslaa bi. bàyyil maslaa xas na li am solo bu ci xalaat del xaar maître ndëgg sërëx la xanaa déggoo xaar. waaye xar bi solo nga ñu yewin nag kii kenn du ko tekk yóbbu ko feneen. xar mi nee na mbee am na place kat ci gétt gi bul ko yóbbu fee li ngay wax kat moo boyal mbaar mi nee na du dëgg dee. mais jox ko parole boobu. maître am nga mot à dire xar mi am na mot à mbee déglu ko muñal sa sourire li mu mbee dëgg la dee. on va lui tendre le micro y a pas de problème. non baax na xar ak micro moom am na fi morom benn képp baax na soxlawul benn xar rek doy na mais bon bref maître naa ko yemale fii rek je me suis longtemps demandé lu waral lu ñaaw waaye léegi maître gis nañ ni yaa ngi épuisé yaa ngi jëm mag noppalul yaa xëyti. alors vous avez vu ça xam nga li ñu war a wax duñ ko wax xam nga li gën a grave mooy cette violation de la constitution nga ñëw yow dégguloo français ñu ne la l'électeur le candidat doit parler couramment. Le candidat doit parler couramment. Qui? Nous ni le français, la langue de nos chers ancêtres, les Gaulois. Mais vous nous prenez pour qui? Pour qui ma liberté dépendra de sa loi? A, B, C, D, ba, R. Lii de la jàng primaire. Du français primaire. D'accord. Lii de la jàng secondaire. Du français secondaire. Damn it. am naa bac. maay lauréat. lépp sama biir sac. toppi baat na yaa. du français sax baccalauréat. yile farañse moom yana maître ndax yenu nga maanaa li dul farañse ni primaire ni secondaire xanaa dul di dajale ci làkkum Molière. da koy làkk dégg ko la langue de Molière. Moliero Piero Sorciero ñoom ñëpp ci pot maître réero carton rouge def nga faute. la langue officielle foo dem ëllëg ñu ne vous avez la parole monsieur le président de la république nga làkk français bu neex. gars yi tàcc ko toogaat. maître nag wax dëgg da ngaa yàgg ñun wolof bu neex moo ñuy gondi Molière ak Scapin maître kañ ngay màgg laajal saa wolof mi ñu yóndi mooy ki lay gindi. lan laa war a wax lë la wala laa. le ou laa wala lee gëmloo ñu ni képp ku newul c'est-à-dire da ngay fane déet dootul lu ñu mën a nangu. oh les vieux fous jamono raw na leen. fii moo la wala maa. mii muy moo ma më et cetera sax nag règle grammaticale ak i ñoñam ñaata at toog ci banc ba taat ni fes nag dundu njaboot ak nite ne mes amatoo jotam. ki too la wala taa. tuy la maître lii tuy lii la lii ferme ne ko ràpp. Sénégal yëpp di pat tiiral. patiral ci lu ni weng li la ñor la ñu weesu et puis sax dafa doy maître gars yi waxuñu la dëgg dafa jot ñu jubbanti li weng. ëllëg bu ko yàlla may mu nekk président Serigne boobu waaye quel gàcce pour le Sénégal. gàcce moom du mës a weesu li ñu dund booba ba tey loolu moom leer na waaye jeex naag dee naa yam c'est fini basta quoi. la constitution dama exige qu'on parle français. alors moçon parlons français la constitution exige qu'on parle français làkk leen sama làkk ndax yàlla ma xam li ngeen di wax lii de sax bokk na ci li leen nax. ku xamul fii ni sëriñ bu déggul français ñëpp ko xam mais on l'invite partout. bu déggul français tamit xanaa du nit am xel ak xalaat war a jéem a nit vraiment complexe daal day rey xol dina tax ba li mënoon gis sax dootul xool.
On l'invite dans les émissions, même dans les journaux. Oui, il montre, il étale ses carences. nit ñàkk na dégg nasaraan waaye am xel yàgg nañ koo gis nit dégg na nasaraan ñàkk xel jaar fu ne doon lu ne bopp bi vide tax mu siis maître loolu yow lañ ci gis. Il montre qu'il ne maîtrise pas la langue française. L'anglais n'est pas la langue exigée. On dit il faut parler couramment français. Je n'aime pas les idiots. saa gën a journaliste ba nag bilaay maître yaa neex. waaw mbëkk di dem rek comme nag. Il faut être intelligent. Quand on dit que on ne parle que français, il ne faut pas mener le russe ou l'espagnol. loolu itam dëgg la naam. constitution exige. ku faalewul làkk bi réew ma nàmp maam. du la làkkloo beneen làkk bu ko mën a làkk naam. Le candidat arabe ou anglais, on s'en fout. Ah les vieux fous ñoom France ak français rek ils nous traînent tous dans la boue lépp rek pour la survie de la grande dame France. La Constitution parle et dit français, la langue officielle. Où est-ce qu'on a mentionné l'anglais ou le serbe? anglais ak serbe ak bert lañ ci yamale képp lakkal français yow la colonisé lii la sa constitution bëgg képp. Mais nous sommes tellement malades dans ce pays, tellement complaisants, tellement malhonnêtes intellectuellement qu'on tolère énormément de bêtises. bépp réew bu toléré maître passé nga bêtise taxaw sa seetu naan ki may gis ñaaw na loolu ci ñàkk xam sa bopp la bokk. how the bet is. Je voudrais dire donc que la décision prise par le chef de l'État, son Excellence, Monsieur le Président Macky Sall, de freiner, d'arrêter ces élections, cette décision doit être saluée. franchement nag maître rusloo nga ma maa toog fii Sénégal di ma déglu ma ni leen non je le connais bien notre cher maître comédien du nangu mukk li Macky def dafa soxor rek mais il est intègre ndekete yoo maître ay maître yaa ma teg gàcce dëgg. La communauté internationale a été manipulée. tey maître nee na waxatul waa réew mi waaye àddina wërngal këpp moom la boy yu ndaw manipulé maanaam bu yàlla wàccoon sax ne Macky li nga bëgg du am maître un bon manipulateur agitateur provocateur dafay naan yàlla sax astafirullah Sonko daf ko manipuler jusqu'à la mort maître du nangu. Par une équipe, une association de malfaiteurs, une association très forte. Association très forte daf ko rëcc donc correction. Dans les réseaux sociaux. fala yam réseaux sociaux ñoom magum démb jamono daf leen raw ndax dañoo xeeb li xeebuwul xeeb réseaux sociaux ñoom journal RTS la ñuy xaar. Une association qui a des tentacules partout dans le monde. Une association. association bu ni toll kon kay moo am dëgg man de wax dëgg yaakaaruma woon ni Pastef toll na nii. De propagande, de manipulation pour présenter comme un dictateur. Les actes sont bien plus éloquents que les mots maître ñii dañoo wax kii ndafa jëf. Comme quelqu'un qui viole la loi, comme quelqu'un qui ne veut pas partir, quelqu'un qui veut faire un troisième mandat. man moom tu m'as déçu ndax lii gëmuma woon ni benn yoon di nga ko nangu ba koy défendre. Certains États, certaines puissances, comme les États-Unis, la France, même la CEDEAO, sont tombés dans ce piège. boo demee nag ba puissance yooyu daanu ci piège boobu nga war a noppalu xam ni kon li lal piège bii wax dëgg kon du nit képp ak i noppam. Il y a même la CEDEAO qui a dit, une fois arrivé au Sénégal, qu'entre ce que l'on a dit, ce que l'on a brandi partout dans le monde pour dénigrer le Sénégal, et ce que la mission de la CEDEAO a vu sur place, sur le terrain, il y a un fossé. Effectivement ndax on avait dit parler de terroristes et de forces occultes ñu naan cocktail molotov café Touba lañ ko dippee magum jëm dëkk ci feni neen ku dem ba CEDEAO weddi la ne la wàññi ko nga war a xam ni nag vraiment nag yàq nga sa tubay. Il y a un grand fossé que même la délégation a été surprise parce qu'elle n'a pas vu le Sénégal dans un chaos
le Sénégal à feu et à sang. kon lan moo fi jar aéroport. that is the question. xanaa ñu ni ñii daal caaxaan rek. États-Unis duñu foowee terrorisme. bu ñu gisee ku koy foowee day mel ni da nga leen di ñaawal. duñ ci ànd ak yow. Cette image qu'on a voulu montrer dans le monde entier n'existe pas au Sénégal. bien sûr. Sonko du guru. cocktail du café. bus magique la woon. victime amu fa mbokk. Mais les adeptes du mensonge et de la manipulation sont très forts. surtout nag bu ñu amee doole nguur. waaye nag doole moo mën dëgg. waaye dëgg mooy mujjee. Et ils ont pu cette fois-ci dominer Macky Sall, dominer son équipe. Parce que Macky Sall n'a pas une bonne équipe de communication. d'accord buur aayul dag yaa aay. li ma jaaxal mooy maître dafa nangul Sall ngaari ba noppi nag bañ dag ya. Macky Sall est en retard sur le plan de la communication. Macky Sall qui devait avoir un gouvernement de combat a eu un gouvernement de démission, un gouvernement défaillant. maître mujjee xas gouvernement ba mu ni rap. nee na dañoo amul ñu mën a communiquer ni moom. clown de service ou douleur professionnelle. lii moo tax ñu perte. mais bon bref nañ ko yemale fii. di am nag xol bu féex ci li ñu jot a libéré gars yi. waaye nag le combat continue. bu kenn nelaw fii ak Sonko jëlul réew mi. après ñu noppalu 2 heures de temps jubluwaat ci liggéey bi. te xam ni même su jëlee sax ñii duñu bàyyi. dinañ jëlaat 2 ba 3 at di ko jéem a yàqal. ñun ñooy sentinelles yi. ñun ñooy flèche yi. ñu ngi daw ca kanam xàll yoon wi. protéger sunu président mooy protéger sunu askan. à bon entendeur. salaam.